أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين mbokki jullit yi mbokk taalibe yi mbokk ñuy suivre ñu ngi leen nuyu bu baax ñu ngi leen ndokkeel ñu leen jaajëfal ñu ngi leen baal xaq leen baal xaq fas yéene indi laat leen yenn ci ay njariñ tey ñu bëgg a waxtaane ayatul kursi yu xool ay njariñ yuñ ci joxe tey nag xam naa dañuy ñëw ci yoon woo xam ni bind lay doon ñu ñëw ci yoon woo xam ni werd lay doon ba keroog incha allahu taala ñuy joxe lañ ci xam lépp ci kattanu yàlla wala bokk liñ ci mën a joxe ci internet. mbokk yi ñu ngi leen di baalu xaq leen baal di ko def ni ngeen ko baaxoo defee di gën a dénk sell ak sellal te teg lépp ci alxuraan tey wattu lu safaanoo ak alxuraan ndax yu ci bëree bari yu ñuy tere la ngay jëfandikoo du nekk lu dagan benn ci wàllu faj moo xam rab nga bëgg a faj wala saytaane te daanaka sax benn la wala nga bëgg a faj yenn tawat yaram yi am na yooyu jëfandikoo am na ci ñenn ñooy dem ya ñuy jëfandikoo nekkul lu yàlla gërëm kon nag mbokk yi alxuraan ci suñu borom daf ñu ko jox defal ñu ci lépp la ci yàlla wàcce moo tax ba noppi ku ci bëgg a saafara bokk na ci aaya bi ñu tegtaloo mais wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa yàlla nee na wàcc na ci alxuraan loo xam ni shifaa la mooy saafara la wa shifaa kon nag dafa am ci alxuraan loo xam ni shifaa la noonu la amee lu lor waaye wax ci yoon yooyu nañ ci wattandiku ndax gënut léegi daal tey liñ leen indiloon bëgg leen koo leeral mooy njariñu ayatul kursi yu jox leen ci ay calcul secret ngir ngeen mën koo jëfandikoo te ànd ci ak doyloo yàlla ak yaakaar alquran te alquran ji nag damay faral di wax ñun ñu koy jëfandikoo yërmande yàlla lañ ci yaakaar ci biir ak barkeem moo tax ñu koy jëfandikoo waaye du la nen dañu jàpp ne yàlla am na lu mu def ci alquran ndax màgg gu màgg ak aaya bi niñ ko déggee moo tax ñu ci ñaan yàlla ci saafara ba am na lépp nag feebar yépp la mën a saafara ndax alxuraan moom lépp la man waaye li lañ ci indil jamono ji bari na tey du ci bëree bari dañu koy jàmbat xale boo xam ni day am ay mettit wala muy faral di tiit di am lu muy gis nekkee ndaw te loolu bu ñu taxaw jëm koo saafara ci waxtu ndaw yi mën naa màgg mu da ko yàqal leneen ndax yu ci ëpp saytaane lay doon yarab ak yu demee noonu kon daal loolu mbokk yi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax insha allah taala léegi tey lañ leen indiloon nag ci lu ko mën a saafara mooy ayatul kursi yu te xam naa ne mokkal ngeen ko muy nekk ci suratul baqara nekk ci hizbu tilka rusul fadalna ba'dahum ala ba'd mbokk yi aaya bi nag aaya ba xaw a gudd la waaye lu bari ay njariñ la bari na ay jagle lool yu ci nekk moom mokkale ci ay njariñam ku koy jàng ginne ji bon du la mën a jommal insha allahu taala am na riwaaye bu yaatu boo xam ne yonante bi ci am moo ko saxal wéral ko muy lu leer nañ waaye tey nag ngir vidéo bi bañ a gudd rek ñu jublu ci leen war a jox muy ku am xale buy tiit di am lu muy gis wala muy faral di gént di waxtu yu bari wala itam ngeen nemmeeku ci moom ay jikko yoo xam ne baaxoon ko gis ci xale bu nar a tegu ci yoon maanaam ci ay faral di tiit wala di tàgg ko sagoom gi demee noonu dañ koy bindal li ayatul kursi yu tamit allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum ba ca aliyul azim ja boog ci nag ci wala yauduhu ga hifzuhuma danga koy baamu ñaari bari wala yauduhu hifzuhuma danga koy baamu ba muy juróom-ñaari yoon nga daal di àggale ayatul kursi bi ba muy juróom-ñaari ayatul kursi yu ba ëgg ci nga baam wala yauduhu hifzuhuma ba muy juróom-ñaari yoon nga àggale kursi bi ba am ci juróom-ñaari kursi yoo xam ne mën nga ko def ci mën nga ko leen taqale jërul nga leen di boole jërul nga leen di benn waaw boo noppee nag mbokk mi lii lu màgg la waaw lu màgg la lool waaw soo noppee nga def ko saafara wut lu ñuy wax xasum xay dong daanaka lu kéemaan la dinañ ci ñëw benn bis waxtaane ci loo xam ne du ànd ak bind xas mi dong ngay jëfandikoo noonu
xasam xëy na nga ci def wala sunguf sa boo mu xasam nga am sunguf sa nga def ko ca wut itam sungufu fuuf muy garab gu yéeme fuuf am na secret xaalis bu ñu màgg bu gaa yi jëfandikoo am nga fuuf moo jàpp laa ilaha illallah garab gi am na it bayra bu yéeme bu ci waram xam-xam yi liggéey bayra boo xam ne benn yoon nga koy sangoo ci benn bis bi fukki fan ak juróom benn nga koy moom koy sangoo ci benn bis bi illa bayra bu màgg la waaye nag nañuy wutee garab gi moo xaw a jafe boobu dinaa ñëw benn yoon wax leen ko incha allah tey yi ma tax a jug mooy ay faj incha allah taala waaye nag mbokk yi boo wutee xasum xay wala sunguf sax wala nga wut boole ci wut sunguf fuuf wala xasma ak xaax cooy ci sunguf la bokk soo ko defee nga def ko ca saafara sax bàyyi ko ba mu yàbbi ngay faral def buy tëdd nga di ca diw yaramam buy tëdd nga ci faral di diw yaramam wala nga koy bàyyi mu ci sango waaw buy tëdd bu dee xale bu ndaw lool nga ciy diw yaramam ba mu doy rek nga may ko mu gox ca law day bu ko defee lu mu doon gis loolu dana ko daw dana ko bàyyi te nga defaraat ko nag ab téere bindal ko nañ ko bind defal ko téere mu takk ko ngir mu man di ko saafara ci yu baree bari waaw su ko defee itam nag banee na ngi nii boo xam ne léeg-léegi nit ñi dañuy am feebar bu leen jaaxal lool ñu dem ci docteur yi dem ci sëriñ su bari su wuute te it duñ am saafara ba léegi nag mbokk yi kii boobu laa leen bëgg a jox ngeen jariñoo ko waaw secret boobu bu jëm ci loo xam ni feebar boo xamul lu mu doon la moo xam feebar bi ñi ngi sikki sàkka rab la wala ñuy sikki sàkka ni feebar yi docteur yi la te xamuñ lu mu doon daal mu sonal leen loolu wala sax mu nekk feebar docteur yoo xam ne dem nga ci docteur ba sonn mënuñ ko faj wallahi lazi maa ngi lay jox loo xam ni soo ko doyloo alquran la yàlla mën na cee jaare saafaral la ko insha allahu taala muy nag ayatul kursi bi balay génn gu ma ci waaye nag bi 313 nga koy bind 313 xam ngeen ni mooy jaysun nekk adat bu yéeme bu barkel nekk adat boo xam ne waram xam-xam ne dañ ci barkellu ci lu bëree bëri bu ñëwee ci wàllu adat buñ ci egsee ñu ci waxtaan dañ ci waxtaan lu yaatu insha allah waaye nag ni ngay bindee loolu ayatul kursi bi da ngay bind 3 ayatul kursi ngay njëkk a bind soo bindee 3 ayatul kursi daal di bind falax ak naasi après itam nga daal di bind fukki ayatul kursi yu ba bindee fukki ayatul kursi yu bindaat falax ak naasi ba noppee nga bind ñetti téeméeri ayatul kursi mooy 300 su noppee nga bindaat falax ak naasi bu àggee nag am nga 313 ayatul kursi yu ak falax ak naasi ba muy ñetti yoon falax ak naasi ba muy ñetti yoon bu da nga am ñetti yoon nga xam te ni adat yu yéeme la wallaay la si boo noppee nag saafara nga koy def boo ko defee saafara dangay wut li ñuy wax reenub gollañ ngay wut def ko ca saafara ba boo defee reenub gollañ bi ci saafara bi nag danga koy togg ko bam ñor bu doon 2 litre ak genn wàll nga def ci saafara ba koy togg ba mu des 2 litre rek wala 2 litre lu topp tuuti ko defee nga teg ko def ko saafara mbokk yi nag boobu saafara boobu niñ koy jëfandikoo mooy dañ ci sangu di ci naan ku am feebar bu la jaaxal bu nekk ci sa kaw deru yaram wala ci sa biir nekk ci biir deret soo ko jëfandikoo nii ma la ko waxee di ko jëfandikoo wallaay la si yàlla insha allah dina teggil feebar boobu dina teg ci lu gaaw xam ngeen ko mos leen rek insha allahu taala defee nag ñu ngi sàkku yéen ñi abonné gul ngeen abonné ngeen mbokk itam ngeen yaatal vidéo yi ci seen i wëllëre ñu man itam di ko jariñoo kon mbokk yi jërë ngeen jëf tey loolu la ñu indiloon la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu